seen société Sogeprim di yëngu si wàllum tabax ca Almadi mu ngi leen di gunge si seen série Koorou Baricadé ak Tapha Touré. salaamaaleykum siyaar naa la. baa yaa ngi ci jàmm alhamdulilah booy ngaa la ça va baa yaa ngi ci jàmm booy na nga def ça va Diori naka coono yi baa yaa ngi ci jàmm ah waaw tey xanaa da ngeen changé place naaj bi waaw noonu la baax na ça va bien Diori yaa ngi ci jàmm baax Diori sama tànk yi tey tànk yu am solo laay dox Diori quartier boo ci dëkkee da ngay montrer sa empreinte ci quartier bi wane ni fii nga dëkk bul ñàkk it ba jàpp ni waroo def lu baax bul amit ba jàpp ni li ngay def lu baax doy na loo mën a dolli jamono yi umpale woon ni suukar dafa manqué mais def naa sama kéemtalaay kàttan pour war a mën a ñëw jëf ji ndaw na waaye yéene gi ëpp na lii ngir jàppale la ko ci café gi ngay def ci koñ di ko jàppalee ñi woor xeeb naa ko lool nag xeeb naa ko de jëwrin ndax sama kóllëre ak yow war na weesu lii maa ngi lay félicité jàmbaar nga Baye Fall jàmbaar nga jërëjëf jërëjëf waay waaw kay sëñ Baye sant nañ la tamit si jëf ji nga jëf te xeebuñu si dara it waaye amaana nii nga ko defee boo comme que yëfu mbooloo la te loo xamante ne si nii lu ñëpp bokk la sëñ Mbaw nii nga ko defee nii mooy jëf ji mooy yëfu mbooloo ñëw ba ci mbooloo mi nga def li ngay def xam nga lii moo gën sëñ Mbaw nekk ci ruq yee déet kii wuy ma jëwrin gis nga fi mu toll nii moom yooyu yëpp jaratu ko ay fàttaliku lu weesoo ndax fi mu toll nii chef de quartier woote na dialogue gisoon na ni quartier bi fël xoona ba barakaade yenu barakaade woon Moustapha dañ na fi nu toll nii moom quartier bi problème yu mag ya ak yu ndaw yi yëpp la nu boole rek balaa nga koo lépp effacé ko ba mu set wecc fi nu toll nii daal nan dox ci jaam dégg nga nan dox ci jaam rek. jëwriñ moo gën lépp lu dul jàmm ko gën. di santaat yàlla ndax jàmm si la lépp xaj ndax tey bu ñu demee bay wootee dialogue mën nañ ne xel mën naa dal ndax jàmm fu mu amul dara mënu faa dox. ndax bu jàmm amul man du ma tala sax sama café gi du ma tala nekk fi di jaay café bay bëggal askan wi nit ñi di si mën a jariñu ak waa koñ bi teraanga jooju ma koñ bi ji loolooy indi bu koor jotee ma dajale xale yi nga xam ne fu ñu jógee ñi ngi ci man ak confiance bi ma quartier bi jox ñu boole pour defar ay ndogu bu boobaa ubbil naa sama buntu ñëpp looloo waral mbir mi léegi nag am na loo xam ne man mënu maa boole ñaaw ba pare ñaaw fu la gis nga moo tax mais lépp jeex na yegg na dama ni waaw yàlla na nga ci am yàlla ak yeneen. amiin jërëjëf sant nañ baax jërëjëf nuyul ma bàjjen bu baax nuyul ma bàjjen gisoo ma ko nag. waaw baax na jërëjëf. jëwrin paa bi mën na fen de. paa bi fen rek lay def paa bi. baax na dimbali téyel ma sa gémmiñ gi. non paa bi dafa mën fen. bàjjen. jëwriñ macha allah kontaan na jëwriñ gis nañ sa taxawaay ci quartier bi taxaw nga fi nag taxawaay bu responsable taxaw nga taxaw bu rafet macha allah kenn déggu la ci dara nag lu ñaaw yaa ngi dox say tànku jàmm di defar ba mu baax ndogu ji woon na kër kenn am nga sa dignité am nga sa personnalité macha allah yàlla nag def na jàmm ba lan doon dox yëpp yàlla sunu borom sottal nag fi mu toll nii dialogue bi ban ci jógee waxtaana nañ lépp ba dindi nañ barricade bi yooyu yëpp réglé na macha allah fi mu toll nii nag doonu fas yéene jublu nag ci ni ñuy def ba wàccee laylatu xadar bi ndax comme fukki fan yi lu mujj yi la moom daan fexe ba dul ko génn aj nan ka nag chef de quartier aj naka waaye nag daan def lu tuuba duñu génn ci fukki fan yi waaw te nag comme yow teewoo woon ca dialogue ba mel na ne teew nga fa ndax maa nga fa ndax man sa jikko daf ma neex sa taxawaay ci koñ bi daf ma neex faraloo kenn
ñiy wër jaxase naa fekk ruuma ndaat ba tas koñ bi ba fexe ba nu barikaade Moustapha kenn déggu la ci yow boobu ba léegi benn kàddu lan la ci xamee kàddu gu rafetal ba mu rafet faraloo ma Samba faraloo ma Demba loolu moom dañ koy rafetlu loolu moo tax dialogue ba nga teewulee mel na ne teew nga macha allah ndax man maa la fa nekkal comme yéen da ngeen bëgg beñ a dugub wax naa ñu defaral leen 10 bool yi beñ a dugub indil leen seen ndog teg ca café teg ca meew teg ca suukar macha allah. dëgg bàjjen dogu wala de nga baal ma rek mais bàjjen ma jigéen. wa dëgg fa yàlla ñun ñëpp suñu xel dal na. parce que yow ba nga teewee ci yëfee la suñu xel dal. ndaxte da ngaa yaatu. ba pare maman africain nga. madame Piis. waaw mais nag bàjjen ma wax la bàjjen lu leen commandé beñ a dugub. beñ a dugub. bàjjen beñ a dugub kon lay du xate gi dina jaxasoo de ñun ñëpp beñ a dugub la ñuy topp. ma xam loolu man xam naa yéen génération beñ a dugub. dañ koy découverte. yéen topp leen lu dul beñ a dugub. parce que yàlla loolu kay kenn waxu ko ñaari yoon. kontaan nañ. moo tax ma insisté ci beñ a dugub bi. yow kay bu fi doon nii moom boo tëddee na nga nelaw lépp dina la fekk si moom soobee yàlla te dara mayu la ko nag sa jikko ju rafet dong moo la ko may. ak sa jub ak sa dëgg. naa fekkoo seytaane woo rambaajoo tasoo kër tasoo mbedd. waaw kay bàjjen. waa kay. sant nañu baax bàjjen ma jigéen. jërëjëf waay kafe gi neex na trop ba pare. jërëjëf maam Mbow. yaa ma gënal ñeneen ñi de. waaw mais Cheikh def taw fe si jàmm ah jëwriñ sëñ bi Cheikh na si jàmm waaw mais Ngalla naka mu bàyyi Ngalla tey koor gi saf na waaye saf na trop waay yow koor gi moom tey la ko saf jëwriñ waaw ça c'est bon na ngeen def jàmm baax jëwriñ waaw bañ a dugub yooyu bàjjen doon wax waaw kañ lañ koy dem jël bañ a dugub yan bañ a dugub noonu dugub lañ ci déclaré de Ngalla bàyyil café gi bu fi gan ñëwee gis nga kër goo gis day am kilifa baal bu fi gan ñëwee li muy wax nga di ko déglu Ngalla yow tam dangay bàyyi moom bu ma informé pare ma informé leen leen bañ a dugub boo xam ni kenn dëbbagu wallooguñ sax dugub bi ngeen bëgg fee wax ay waxu bañ a dugub lakk sax defaguñ ko da ngeen di toog muñ bañ a dugub pour laylatu xadri fukki fan yi ñëpp ci lañ bokk waaw ummaa yeeg tout le monde fukki fan yi lu fi yàlla wàcc si laylatu xadri xamal na dañ lay séddale loolu na leen leer te ngeen taxaw déglu te xaar fa laa yem nag